ñëw nga fekkee 83e édition Daaka Médina Gounass voilà ban appréciation nga ci am ren organisation bi ba fii. waaw jërëjëf Moussa Omar di dellu di sant yàlla bu baax a baax di ko gërëm di sant moom Alhamdulilah sallam tey encore def nañu 83e édition bi organisation bi vraiment jaar na yoon apparemment boo xoolee yëpp tout est mis en place nga gis ci wàllu ndox bi ci wàllu sécurité bi gis nga fii dispositif bu impressionnant bu am solo même ci wàllu sécurité bi à partir de service d'hygiène en tout cas on a tout vu yaakaar nañu ñaan yëpp yàlla dina ko sotti comme ñu ngi dugg si nawet xam naa instant bi xel yëpp ci nawet bi lañ gën a ñaan yàlla nawet bi vraiment buñ ci bëgg luñ ci sumb yëpp yàlla may ko ndax vraiment ñu am production bu record béykat bi gis si boppam ñëpp gis seen bopp ndax Sénégal gën a gis nañu Daaka am na ñu ci profité sax di jëndaale petit matériel agricole. waaw loolu yëpp di ci am parce que en fait genre événement religieux yu gis day amaale activité économique parallèle dafay am ñoo xamante ni da ciy jaay ñu di jëndaale parce que du nekk kese jaamu yàlla mais partout dans le monde activité religieuse boo gis day am connexion activité économique boo xamante ne day permettre ñenn ñu mën a approvisionné wu ñenn mën a jënd gis naa fi waa Fouta ñu jënd lem ñu jënd diwtiir parce que bëriwu fa amu fa parallèlement waa Kaolack ak dëkk centre yi nga xamante ne moo gën a prolifère ñoom ñu ngi liggéey ay matériel agricole lu mel ni ay semoires usine charrie di koy jaay loolu tamit day permettre ñu nekk fii ñu approvisionné wax dëgg yàlla c'est un événement impressionnant intéressant boo xamante ne mun nañu wax ça c'est un événement pré campagne boo xamante ne day permettre agriculture. léegi ban appel rek à l'endroit des pèlerins pour bu ñuy ñibbi. ñibbi ñu def ndànk jaru yàkkam je crois que fii ba Tamba la presque mooy am embouteillage bu métti ak fii ba Kolda mais yaakaar naa bu ñu defee ndànk arrivé à Tamba day am lu wàññeeku mu gën a oyof ndax ñëpp mën a egg si jàmm ñu bañ a yàkkam te après aussi borom oto yi ñëpp bii si ñëpp def ndànk ba ñu egg si jàmm ak salaam.